ci des nag mooy kilifa waaw ndax Seydina Omar ibn al-Khattab dafa bind Abu Musa al-Ash'ari fekk mu def ko gouverneur bind ko lettre nag di ko ñaan ci ñi mu bëgg a nommé ni ko bu ma sañoon booy nommé ci ñaari critère ci ngay basé mu ni ko lan mun ko borom dereeti ngor booy fal jëlal borom dereeti ngor ndax du ko neexe mukk ba mu fàtte ëllëg c'est très important koo xam ni du ko neexe mukk ba mu fàtte ëllëg du ko neexe it ba mu fàtte démb mu ne ko moo tax booy fal jël borom dereeti ngor mu ne ko ak ban mu ne ko ku soxlaalul kenn dara ndax la mu am doy na ko koo xam ni la nga am doy na la nag dootoo soxlaal kenn mais koo xam ni la nga am doyu la nag loo gis defe ne yaa ca jekk waaw loo taxoon mu ñaan ko waaw mel ni bàttu kilifa boobu nag ak dereetu ngor googu ak ku doy loo la mu am moo indi jaaxle bi tax julli yi posé question ñetteel bi ku mu la wóor ni mët na imaam ndax ruuxu diine yépp ngi reposé ci moom te ca wetam ñu wutal la keneen ni la kii mooy yilif mbooloo mi nooy def est-ce que benn mbooloo mën nañu am ñaari kilifa benn mbooloo benn dëkk ci benn jamono amadoo ñaari kilifa est-ce que mën na nekk et pourtant yàlla daan na yónnee no ñaari yonent ba ñett ci benn jamono ci benn barab amul est-ce que Chouaïb dajewul ak Moussa ak Haroun ak Dul Kifl ñoom ñeenti yonent yépp ñoo bokk même époque bokk même place ak même peuple du dëgg est-ce que Ishaq ak Yaqub ak Yuusuf est-ce que bokk ñu dundandoo te ñoom ñëpp ñu di ay yonent mais li def nubuwa dafa deful imaama ok c'est ça qui est important li def nubuwa deful imaama parce que nubuwa ca yàlla lay jóge te chartam mooy la nufarriqu bayna ahadin min rusuli ki nga xam ni laatu ko yàllay sédd charte bi mu ko jox moo di doo weddi ko bokkal cër ambiya u yépp ci la leen yàlla sédd laata mu leen jox cër bi mooy ñu waatal ko ni duñu weddi ku ñu bokkal cër kon lu ñu tase ba du wàññi dara parce que li ñu waatal yàlla duñ ca génn looloo tax Chouaïb
mën a dëkk ak Moussa Moussa mën a dëkk ak Haroun Haroun mën a dëkk ak Zulkifl looloo tax itam Isxaaq mën a nekk ak Yaaqub Yaaqub mën a nekk ak Yuusuf waaye ixwatu Yuusuf duñu mën a nekk ak Yuusuf parce que fi ñu cër bi ñu séddee Yuusuf kenn séddeewu leen ci parce que ñoom ixwatu Yuusuf ci cadre bunuwa lañ leen séddee te Yuusuf ci cadre nubuwa lañ ko séddee nubuwa Yuusuf ñëw contesté légitimité seen bunuwa en tant qu'aîné loolu waral coow li xale bi kenn bëggul lay ndeysaan waxin la xale bi kenn bëggul lu tax parce que contesté na légitimité ses aînés ndax nubuwa gi mu yor te ñoom ñu toog ci cadre bu nubuwa